na foo nekk léegi daxa bàyyi Ousmane Sonko xals mbas mbow musul ma kaa bàyyi man a Sonko ba ici repose man a Sonko ba ici repose dal ma bokkul si ñi nga xamante ne jeunes yi nga xamante ne dañaa oo di ngeen nengi nengal ak naxa-naxal ay koppar ndax tiiti dërëm ak Sénégal ga mitti googu Sénégal ni mu taree bu nu yooyu xam ne baa ñu oowee kar ña déclosé ñeneen la am naa 5 millions si saa ba soo bàyyee Ousmane Sonko ñoogu ña xam ne dañoo tiit xaalis daa dem ay koppar ñi ko tiit ñoogu daa dem musuma kaa bàyyi Ousmane Sonko barka rasulullah ba juloon ab laxasab gerte caaf nii i may ma ka si la ma ka gën a bëgg ki nga xamante ne fa mu romb ay booy toog nii naan ataaya demu yoonam saafante ak ñoom ak ni waxtaan ak ñoom si mi esprit ma sell nii kooku ñàkk kaa bëgg uurul kooku daf ko war a bëgg man ak moom